أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom-ñaar fukkeel bi ak benn ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala kon démbu ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon def ñi ngi ci woon ci sunanu rawaati bi muy fukki rakka ak ñaar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee lool ci ñu koy def te yooyu mooy ñaari rakka yi ngay julli avant ngay julli suba ñeenti rakka yi ngay julli avant tisbar ñaari rakka yi ngay julli après tisbar ak ñaari rakka yi ngay julli après timis ak ñaari rakka yi ngay julli après gee loolu mooy fukki rakka yi ak ñaar bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci julli yi moo di ne wax na ne képp koo xam ne day sàmmoonte nga ak julli ñeenti rakka avant tisbar ak ñeenti rakka ginnaaw tisbar yàlla daf koy araamal ci sawar moom yàlla daf koy araamal ci sawara mooy du fa dugg ci beneen xadis mu ne sawara du ko laal ba tey li mu wax ci rakka yooyu mu ne ñeenti rakka avant tisbar bunti asamaan yi dafay ubbeeku dañ ko koy ubbil nga xam ne heure boobu loo ci jëf day yéeg direct ci beneen xadis mu wax ne bu fekkee ne jant bi dafa jeng dañuy ubbi bunti asamaan si ba nga xam ne benn buntu du ci tëje ba keroog ñuy julli tisbar nee na ma looloo tax ma bëgg ñu yëkkatil ma ci waxtu woowu aw jëf looloo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu woowu da ci daan julli moo tax am na saxaaba bu ñu yebal ci yaay Aïcha radiyallahu anha mu laaj ko ne ko gan julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a taqool nga xam ne da daan bëgg di taqoo moom daawu ko bàyyi yonent yaay Aïcha ne moom day da daan julli ñeenti rakka avant tisbar muy yàggal taxawaay ba di rafetal rukooya ak sujuud ya mooy da ko daan julli daal julli gu yàgg ci beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Sa'ib radiyallahu anhu moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli ñeenti rakka ginnaaw bi jant bi jengee avant tisbar
muy wax ne aw waxtu la woo xam ne dañ ci ubbi bunti asamaan yi ma bëgg jëf ju baax yéeg ci maanaam ma bëgg ci jëf ju baax joo xam ne da ciy yéeg ci woowu waxtu. ba tey mbokk yi lu aju ci naafila yi bokk na ci yi ci gën a feddliku naafilak witar ñu naan ko al witr. loolu mooy benn rakka bi nga xam ne moom ngay naafila ngir tëje ko sa julli guddi nga xam ne boo naafila li nga war a naafila ci guddi gi yépp ba pare nga daal di nag julli benn rakka boo xam ne moom nga koy tëje loolu moom la ñuy tudde witr. boobu nag moo gën a feddaliku sax julli guddi gi boobu bokk na ci naafila yi gën a feddaliku ci naafila yi nga xam ne moom lu jaam bi sàggan na koy def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sunnaalal daan ko def ba pare soññuñu ci lool. moo tax al imam Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu wax ne witar day nekkul lu war comme julli yi nga xam ne dafa war mooy julli juróom yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal mu daal di wax ne moom yonent bi inna allaha witrun yuhibbul witra yàlla day dafa tóol ba pare bëgg lu tóol looloo tax mu bëgg witar. xam nga witar lu tóol lay doon lu tóol mooy loo xam ne benn la wala mu doon ñett wala mu doon juróom mu ne yàlla dafa tóol bëgg lu tóol parce que yàlla benn la moo taxit mu bëgg lu tóol daan ne fa awtiru ya ahlal qur'an yéen waa al qur'an dee leen witar mooy bu ngeen julleetee guddi ba pare dee leen ko tëjee benn rakka. witar moom mën naa doon benn rakka mën naa doon ñett mën naa doon juróom moom daal day tóol. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ku ci ragala bañ a jóg ci darñeel guddi gi nga xam ne daal jàpp nga ne boo tëddee doo mën a jóg nee na ngay witar ci njaalbeen ga mooy bala ngaa tëdd jullil witar ba pare. nee na nag koo xam ne bëgg naa jóg ca darñeel guddi ga nay witar ca darñeel guddi ga mooy nay bàyyi ba jóg ba julliwaat lim bëgg a julli yépp nga xam ne witar lay tëji julleem ndax nee na julli mujjantelu guddi ga julli gu ñuy seede la malaaka yeeg yooyu dañ koy seede te heure booba day fekk borom tabaraka wa taala wàcc ba ci asamaani àdduna bii naan ana ku may ñaan ma may ko ana ku may jéggalu ma jéggal ko ana ku may woo ma wuyu ko. moo tax mu ne julli darñeel guddi ga lu ñuy seede la te nee na loola moo gën. kon la gën mooy bala ngaa witar mooy di tëj say julli nga bàyyi ba jóg bu fekkee ne bëgg ngaa julliwaat ci guddi gi boo jullewaatee ba pare nag door a witar tëje ko li ngay julli. kon julli witar mooy julli gi ngay tëje say julli guddi boo jullee la ngay julli ba pare nga daal di julli benn rakka boo xam ne moom nga koy tëje loolu mooy witar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne suñ borom bi day def leen a dolli ak julli googu na ngeen koy julli diggante gee ak suba mu ne nag julli googu mooy witar. dolli gi nag jubluwu ci dollik farata ne witar du farata ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi donte am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne farata la waaye li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax te mooy li gën a wér moo di ne du farata waaye nag sunna la su feddliku lool nga xam ne dañ koy sopp lool moom lañ gën a sopp ci naafile yi nit ki di ko taxawe nga xam ne moom boo doon bàyyi yépp it bii moom bu mu ci bokk. witar moomu yaa ngi koy tëje julli guddi gi. julli guddi mooy nit ki li muy julli ginnaaw bu jullee gee ba keroog fajar di jot boo ci génnee ñaari rakka yooyu nga xam ne mooy bokk ci sunanu rawaati bi mooy ñaar rakka yi ngay julli ginnaaw gee direct leneen li nga fiy julli ba fajar di jot
loolu moo tudd julli guddi. julli guddi nag kooku moom daa bokk ci yi nga xam ne kiy wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala daf koy fonk di ci def kem kàttanam te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy bàyyi, ndax kat ab course la bu am doole boo xam ne ñu baax ñi ngi ciy rawante. mu des nag ku ne kem la yàlla baaxee nga ko cay mën a def. am na ñoo xam ne dañuy mën a julli lu yàgg ci guddi gi nga gis koo xam ne day julli 3 waxtu ba 4 waxtu. am koo xam ne moom 1 waxtu la mën a julli, am koo xam ne genn wàllu waxtu la mën a julli, am koo xam ne 2 rakka la ci mën a julli. waaye li ci am solo daal mooy na nga julli. mi ngi tàmbalee rek ci 2 rakka. kon ginnaaw bi nga jullee gee ba pare nga daal di bu booba heure julli guddi jot na ba keroog fajar di jot. loo fi julli rek loolu moom lañ tudde julli guddi. julli guddi moomu nag ay ngëneel yu bare ñoo ci rot. suñ borom tabaraka wa taala soññee ci lool ci alquranul karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lool ci xadis yi. bokk na ci li ci rot ci alquranul karim suñ borom bi ne تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. neena ñoom day seeni wet dafay soreek seeni lal ci guddi gi ña ngay moo loola mooy ña ngay julli jóg di julli bàyyi lal ya bàyyi nelaw ya. yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan ñuy ñaan seen boroom di ko ragal di ko yaakaar di xemeem la nekk fa moom. nee na nag ñuy dépenser ci li leen yàllay jox. nee na ñooñu day benn bakkan xamul la leen yàlla dencal ci xol bu sedd ëllëg. bokk it ci li ci suñ borom bi tabaraka wa taala wax mu ne kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asxaari hum yastaghfirun. nee na ñoom day dañoo nekkoon ñoo xam ne tuuti lañ doon nelaw ci guddi gi. loolu mooy dañ daan julli. la leen dugal àjjana bokk na ca mooy ñoom dañ daan julli guddi. kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un. waxtu njëlit dañ daan nekk di jéggalu seen boroom. ñaara ñi nga xam ne dañuy julli guddi heure njël boobu day fekk ñuy julli bay pare bay toog nag di jéggalu di def istighfar di xaaraale fajar gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatu layl. nee na woor day bi ci gën ginnaaw woor weeru koor bi ci gën mooy woor weeru tamxarit. weeru tamxarit mooy weer wi ñu nekk. nee na moo gën ci woor ko ginnaaw weeru koor. nee na li gën ci julli yi ginnaaw jullik farata mooy julli guddi. julli guddi moo gën ci lu ñuy julli ginnaaw jullik farata. kon naafila gi gën ci naafila yi mooy naafila julli guddi. seytaane nag xam gim xam julli guddi ni muy jegeele nit ki yàlla looloo tax day jéem a taxaw ci xañ ko nit ki. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne seytaane dafay fas ci doqu kenn ci yéen bu fekkee ne dafa nelaw 3 pas yoo xam ne bu ci ne day cay wax ne ko nelawal guddi gi guddi gu gudd la. nee na bu nit ki yeewoo daal di tudd yàlla benn pas-pas ba daal di dañ. bu jugee jàpp beneen pas-pas ba dañ. bu fekkee ne julli na pas-pas yépp dañ na. bu ko defee nit ki daal di yeewu nekk ku sawar koo xam ne daal maanaam ku bakkan bi tey lool daal lu baax rek lay bëgg. nee na bu ko deful nag day yeewu nekk ku tàyyeel
koo xam ne it daal bakkan bu koy jëme rek ci lu bon moom lay daal di yor. nekk kon julli guddi bokk na ci lii tax nit ki xëy sawar lool ba pare bëgg lu baax. ñàkk julli guddi bokk na ci lii tax nit ki xëy tayel lool ba pare bakkanam du daw mukk jëme ko ci lu baax waaye ci safaan ba rek la koy jëme. looloo tax kon buy nelaw seytaane di profito di fas pasam yooyu noonu muy fas nga xam ne boo ko dindiwul ci tudd yàlla ak jàpp ak julli muy boo yeewoo dalay continuer di la topp nga xam ne da ngay bis bi yépp da ngay continuer rek di tayel. incha allah bu ñëwaatee ci julli guddi mi la ñuy continuer waxaat ay hadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ndax mu doon loo xam ne daf ñuy soññi ci ñu bokk ci ñi koy taxawe. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي